Man dama gumba wala sama bëré ñoo lëndam barki alquranu karim li mënuma ko gëm bay li mënuma gëm li man mën mënuma gëm na khalifa sall da nga resubar Macky Sall ci biir kër yow mën mënuma gëm li man mën mënuma gëm li mënuma gëm né resubar nga Macky Sall mi mënuma ko gëm khalifa sall yow est ce que yow yaangi réfléchir yow à sa à ce point là est ce que yaangi xol yow man nessa ginaaw yow khalifa sall yow mais khalifa sall est ce que yow am nga ay conseil yow khalifa sall yow ñu am nga ñu le conseil yow mais khalifa sall yow nit nga mais monsieur Khalifa Sall est ce que yow yow est ce que yow manam dekk gorn bi dox yaram bi yow yow ki japp tejj la di giir gu metti sa yayi febar say mbokk ñu bari daw bay nañ la bay nañ la ñi nga allo ñepp ñu bari daw bay nañ la bana jom mi nekkon yow daw bay nañ la sa mbokk ñu bari dem nañ bay nañ tay nga taxaw tejj di recevoir Macky Sall parce que lan ñeena do doon ñew di jaale sa yayi man hé man mënoma tejj ñew di ma jaale ci man mënuma tej man ñew duma jalé suma yaay man mënu lég man nék suma man hé dama ben affaire man bama porté man bama bolé jaxé ni sa baynal adno ala xawla nga tej ma kasso Khalifa Sall hé ni da ngay nék gor ba ngay xey da ngay wara nék gor yow wara wala sebar Macky Sall yow wara ko defar bay amna lo mé torop Khalifa Sall xawla amna ay nit yi na sa ginnaw xatal ñooñu mais xatu len dara yeen sen Abdoulla xatu len dara li bétuma won sa yaa yoy sa woné ginnaw yaa yoy woné ginnaw ki kenn wara ko recevoir Khalifa Sall mi wara recevoir Macky Sall xamul da wara ko recevoir parce que ki dafa def lu metti ki dafa diñ sacc han ki dama maire Dakar mu jinn ko ñepp taxaw xol seen bëkk tay di mu jéggi tay yow ngay mu lay woor téléphone ki waron sax am ak mom coup de fi bam lay wonal dama ñew jël gaal ci sama yaay gi hé Khalifa Sall hé Serigne Touba Mbacké Kadim Rasoul non sama xol neexul di nga na dama wax sénégalais yewulen ki lu ko may audace mo Khalifa Sall bu yewon nañ tay su mom de e nañ tay su mom de e man tay na ci ki de e man sama calamité na de Khalifa Sall ya sax def sa cop de bu wex yow xam nga la lo jamu de yow xam nga la yow ni yow man de barki Serigne Touba Mbacké yeen ñi and ak Khalifa Sall bu yewon ñen tay yu baax ci Khalifa Sall bi ngeen andal ñin na sénégal la ñu wara bu xolat suñu bop ñi jox suñu bop ñi jox suñu xol ana ngor ana dignité ñun amuñu ben ngor amuñu ben dignité li nga def ni xama tegu lako fenn mais seigne fallo waye xol hé ñun xol ñun andu ñok yow Khalifa Sall tay andu ñoy yow ëlëk ñu xama kala ñaanal peuple bi ñu ko peuple bi choisir ko lu ñaanal mais li nga fasar gi yow yaq ñu yaq rew mi sa zari ñu yaq rew mi yeen jarul len sax andal barki Serigne Touba ki teñ la ngay ñew teñ mi tay mi ñu lay day jaal sa yaay non.